bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Bawal TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jaajëfal ci topp gi alhamdulilah. kon sunu émission bi ñu tuddee jataayu Bawal kon ñu ngi bëgg a ñëw ci suñu premier numéro ñu ciy dalal Cheikh Abdou Lahad Fall. Cheikh Abdou Lahad Fall na jàpp naa ne mbokki topp seen bi ñu bari miin nañ ko macha allah di doomi Bawal. ñu bëggoon a jàngat ak moom rek xew-xew yi nga xam ne moo fi am ci ñaari semaines yi jàll. mu xew-xew yi amoon ci diggante kuréel gi ne Xuddaamul Xadim ak lenn ci sunni yi nga xam ne ñoo nekk di Bawal diggante Bawal maanaam Bawal mun ko xam maanaam diggante Touba ak di ko wër mu dem ba naroon na jur ay jafe-jafe yu mag waaye suñu borom subhaanahu wa taala def na ci tawfeex ba yu bare bare wàññiku na léegi. ñu laaj Cheikh Abdou Lahad Fall moom nan la jàngate xew-xew yooyu fi am jamono yi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi man wala. mbokk yi topp bërëb bi nga xam ne mooy Mbokki Bawal TV Mbokki Bawal TV ak mboolem fépp foo xam ne kàddu gi àgg na fa ñu ngi leen di nuyu kenn képp ci yéen di ñaan borom bi subhaanahu wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak alaxira. alhamdulilah sëñ ci waxtaan wi ni nga ko ubbee te mooy xew-xewu jamono li ñuy tudde diine jamono loolu ñoo ànd. jullit bi toujours dafay aajowoo lii xew ci jamono mu koy xam di ko topp waaye ngir itam mu xam lan moo ci taxawaayam en tant que ab jullit ndax borom bi tabaaraka nañ ko xam ñu ñëpp binduñu rek boyal ñu noonu ci àdduna waaye luy am ci àdduna lu ne jullit bi daf caa am yoon ngir xam lan moo ci war a nekk taxawaayam rawatina nag li nga xam ni moo aju ci jàmmi askan wi ak dalug réew mi loolu dañoo aajowoo toujours ñu di ca wax ngir loolu mooy tax nit ñi mën a dal liggéeykat bi mën a ne ci liggéeyam di ko defee na mu ko bëgg a defee donc bay jàng ca daaram mën a jàng ab bindam na mu ko ba war a jànge commerçant ba mën a nekk ca ay yaxantoom mën koo defee ci na mu ko bëgg a defee baykat ba itam nekk ci toolam defe ko na mu ko bëgg a defee loolu jàmm rek mooy mën a tax mu amee noonu ndax lépp loo xam ne nar naa nëxal jàmm jooju war naa jaral jullit yi lépp lu mu leen jaral ngir jàmm jooju dellu si loolu moo tax diine ji nga xam ne ci ñu nekk tudd diine islam diine islam mooy diine jàmm su ko defee nag càkkutéef gi comme ni nga ko mbokk mi waxee xew-xew yi nga xam ne yëngut yi nga xam ne amoon na fi ci jamono yi ñu génn mu doonoon yëngutu yoo xam ne alhamdulilah yàlla moo ci sotti ndoxum jàmm waaye mën naa indi ay jafe-jafe yu mag a mag ay yëngutu yu mag a mag waaye nag alhamdulillah waaye bu loolu weesoo jàngat yi ñu ciy jàngat njariñ li muy am mooy ngir ñu mën a tiire ay bind ay leçon ci xew-xew yooyu ngir mën ko fànq ba lu mel noonu ngelaw lu mel noonu du fi jaar ci loolu mooy jariñu njàngat yi ngir lañ cee jànge mooy lii kat bu amoon lii mën naa am lii bu amoon lii mën nañ séentu nañ ci lii bu amoon séentu nañ lii bu ñu éviter loolu ba askan wi xam ne kon kat ndekati ci danger bu mag lañ jëmoon loolu dana tax lu mel noonu su ëllëgee des na éviter lu mel noonu di am kon loolu mooy njariñu jàngat li mooy njariñu jàngat li bu ñu seetloo taxaw seetlu bi ñu njëkk a def ci mbir mi mooy dañu gis ne
doomu aadama yi surtout réew mi jamono ji ñu toll période bii ñu toll ñu baree bari dañoo jiital seen intérêt yi bopp seen njariñu bopp ci njariñu askan wi dañuy xool rek ñoom liñ jàpp ne bu ñu ko defee seen njariñ mën na caa amee waaye bi ghadd nazar ci ñu xool ndax am nay conséquences wala ay lor yoo xam ne mën naa delluwaat ci askan wi rawatina ñi nga xam ne ñoo jiite ndax am na lool kilifa gi jiite bu ko bàyyiwul xel xool rekk li nga xam ne mooy njariñul mbooloom mi mu yor jàpp na lii mooy seen njariñ lii mooy intérêt bi nga xamante ne bii moom mooy seen intérêt puus loola rek te gëstuwul gannaaw xoolul la muy jur su boobaa loolu mën naa jur fitna bu mag amal ci askan wi su ko defee nag jàngat bi nga xam ne am nañ ko ci xew-xew bii amoon ñu gis ne nit ñi dañoo séddale ko ñetti xaaj ci mbir mi nit ñi booy déglu seeni wax déglu commentaire yi déglu Facebook yi déglu WhatsApp yi déglu sax commentaire yi ci garam place yi ak da ngay gis ne nit ñi ñetti catégorie lañu séddale ko am na ci ñoo xam ne dangay yëg ne ñoom ay innocent dañ leen a tahrib rek irhab leen ñoom xàmmeewuñ la nga xam ne mooy la am njariñ ak la amul njariñ ñoom daan fañ leen xoolloo ak lañu leen dégtal rek foofa lañ ne coow tànnuñu mbir mi ñu leen dégtal xooluñu ba xam lii njariñam ca wala lora nga ca dañuy jóg rek ak seenu tàngoor ak dégg nga kàddu ga nga xam ne mooy kàddu kilifa ga leen ko jox rek daal di bëgg daal di appliquer te loolu nag diine doxawut noonu dafa am loo xam ne dañ koy war di bàyyi xel toujours te mooy borom bi tabaaraka taala ba muy melal naafiq yi bokk na ci lam leen melaloon ci seeni melokaan summun bukmun umyun mooy lan mooy tëx gumba lu doo jëfandikoo benn ci jumtukaay yooyu ngir xalaat ngir ndax lii may bëgg a def lan la mën a jur nit ñi nag am na ci xaaj boo xam ne foofu lañ nekk kàddu ngay jóge ci kilifa gi nag ak nu mu mën a mel ñoom duñu xool amul tànn biir amul xool loolu nag su fekkee mbir mi noonu lay doxee léeg-léeg nga jóg dégg kàddu goo xam ne boo jógee daal di bëgg a appliquer rek mën naa jur musiba mu mag a mag ci biir mbooloo moom nga xam ne ñoom duñu xamuñu maanaam buñ bojj baag bu ñu boxam ba ci ñoom ngay dégg lu ñëw rek ñu daal di koy gëmee nañ ko jëlee su ko defee ànd ak tàngoor ànd ak xët-xët ànd ak benn xadar boo xam ne loola mën naa jur lu bare bare ñaareelu xaaj bi mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy woote wane ñoom boromi xam-xam lañ dañuy woote wane ay boromi xam-xam lañ boole seen bopp ca rang boroom xam-xam te bu ñu xoolee dëgg-dëgg mbir mi demewul noonu ñooñu dañoo toll sax ci leen war a jàngi ñooñu nga xam ne dañuy askanale seen bopp boole seen bopp ci rang boroom xam-xam yi ñoom ngay gis ñi génn ci télévision yi di génn ci groupe WhatsApp yi di dem ci plateau yi di wax ci anam goo xam ne dañuy jàpp ne ci anamu xam-xam lañuy waxee di song ay kuuyi xam-xam yoo xam ne da lay wóor ne ne ñii dongay ñooñe sax dégg nga mëtuñu leen ay donga ñoom ci jàng lañ war a toll ñooñu dañ leen a war a noppiloo xad yëpp mel ni bu amee ñooñu dañ leen war a toogloo dégluloo leen ndax ñooñu seeni wax mën naa fab bi ñu baree bari ci askan bi ndax lañuy war a ñu bari ci amatu naas mooy aay yi ñuy jëfandikoo ahadis yi ñuy jëfandikoo nga jàpp ne ñii kat ay cadre lañ ay borom xam-xam fekk na ñooñu ñooy xam bu fitna yi ca lañ bokk ñooñu dañoo war di noppi dañoo toll ci jàng dañoo war dem jàngi ñooy sama classe gi sama masque ñetteelu kuréel bi mooy ñi nga xam ne ñoom xam nañ de kenn du leen boole ci ñi xamut borom xam-xam nañ jàng nañ waaye ay intérêt yi àdduna ak ay
poñax tiitum àdduna tax na ba lañ xam dañ ko bokk ne tege ko ne di wax ci anam goo xam ne mën nañ ko tuddee maanaam ak nifaax ak nafiq kooku mooy ñetteelu couleur bi te mooy bi ci gën a danger ndax borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo jàng ca beneen kuréel ba ak ña jàng ca beneen kuréel ba ñooñu buñ bokkoon di daje di waxtaan ci xam-xam jàpp naa ne danañ am trouver benn terrain d'entente boo xam ne solution dana am waaye bu fekkee da ngaa xam ba pare nag jàng ba dañu réer ba xam ne lii muy dëgg nga ne ko fa ñukk teg ko fa topp ay bànneexi bakkan bëgg bës bëgg a siiw tax ngay dal ci sam nawle yoo xam ne la ñuy wax wóor na la ci xam-xam nañ ko teg tey wala nga leen di dalee tegoo ko fenn lu ci sa bànneexu bakkan loolu dama wax ni li gën a yées ci askan mooy ñu mel noonu te loolu feeñ na ci biir bu ñu jàngatee feeñ na ci biir maanaam xadiya bi kon ñetti catégorie yooyu ñoo feeñ ci biir bu ñu jàngatee mbir mi ñoom ñëpp feeñ nañ ci biir waaye nag bokk na ci jàng bi gën a am solo bi nga xam ne seetlu naa ko ci ba tey mooy ñu bare ci Sénégal yi xeppi nañ yeewu nañ ci seeni nelaw ñu bari démb ak bërki démb buñ déggee wax duñu ko analyser dañu ca taxaw seet waaye nit ñi léegi àgg nañ ci ñor foo xam ne wax bu ñëwee ñu ci bari ci ñoom dañuy taxaw càmbar wax ci donte léeg-léeg sax dégg nga dëgg ga dafa génn ci ñi nga xam ne ñoom bokk ñoom ab julluwaay bokk ñoom camp bu ñu nekk waaye dañuy nangu dëgg kooku loolu mooy déglu di topp da ngay gis ci beneen camp bi ci ñeneen ñi da ngay dégg léeg-léeg ñoo xam ne dañuy def ay témoignages yoo xam ne ak ay discours yoo xam ne da lay wóor li ñuy dëgg rek la ñor par parloo ñoru leen péete ñoru leen dëgg fu mu nekk ñoom ñu dem jëli ko muy lu am solo itam loo xam ne feeñ na ci biir xew-xew ba bokk mais li gën a am solo li ñu ci jàngate mooy anna da'wa salafiyya muy woote bi nga xam ne mooy woote salafiyya gis naa ne buñ ko seetee ba ci biir ñu bare gis nañ ne dafay mabbu seeni intérêt loolu moo tax daf leen di déranger daf leen di xatal moo tax ñu bare mënuñu koo xajoo muy woote bi nga xam ne moo yam képp kese dong ci alxuraan ak sunna bari na ñoo xam ne bu lawee bu yaatoo lu bare ci seeni intérêt da koy màbb loolee nag dem nañ ba xam ko tax na loolu moom moo xajootuñu képp koo xam ne yaa ngi wax ci loolu feeñ na ci mbir ndax kat yàlla nee na yonent bi nee na yam foofu dong képp bari nañu loolu arrangé bu leen kon bokk na ci liñ ci jàngate mooy gis nañ ne woote bi nga xam ne mooy woote alkitaab wa sunna muy alxuraan ak sunna woote la boo xam ne mi ngi commencé def ay jeexit te jeexit yi mooy mi ngi commencé libérer nit ñi libérer doomu aadama yi ci xam ne jaamu yàlla doomu lañ koy def ci xam ne topp yonent bi alayhi salaatu salaam doomu lañ ko war a defal keneen ku ñuy topp dañ lay topp ci sinon na nga topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam bis boo wàccee ndigalul yonent bi ak njàngaleem yonent bi dañ lay bàyyeeg loola te noonu dem na continuer nag te yoon wa nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mbokk yi mooy li nga xam ne ñu bare daf leen a déranger loolu feeñ na ci mbir mi bokk na ci li nga xam ne feeñ na ci nga xam ne ab jàngat la boo xam ne am naa ko ci mooy daruratul awda ila taallumi diin min manba'iha al asl mbokk yi jàngate naa ci ne jot na sëkk na ñu jàngi xam-xam waaye nag ñu koy jëlee ca cosaan la mooy alxuraan ak sunna ndax kat bu ngeen dégloo discours yi fi jaar surtout bi nga xam ne Cheikh Ibrahim xafidahullahu def na ko Cheikh Mouhamed Ahmad xafidahumullah discours yooyu da ngay yëg ne génnut alxuraan ak sunna génnut banluwaay yooyu surtout waxi ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim Khalil Lo xafidahullah kon loolu dañuy dellu si wàcc na yëf yi bu ñu demee ba pénc mi jaxasoo
nañu delluwaat fa nga xam ne foofu la yonente bi alayhi salaatu salaam joxoñoon na nañ fa dellu mooy lan mooy farudduhu ila llahi wa ila rasul. kon loolu muy lu am solo muy kon nañu delluwaat ci jàngi xam-xam waaye buñ koy jàng itam nañ ko jàng yi ci ca cosaan la mooy alxuraan ak sunna yonent bi alayhi salaatu salaam yi nga xam ne mooy li wér. waaye ci biir jàngat bi itam gis naa ne ñi nga xam ne taraf bi nga xam ne ñoom xëy na amuñu cëslaay amuñu ay adilla ay firnde yu leer yu mën a teg ci taabal ji ci kanam opinion bi lu ci bare fi ñuy mujj wël ko di fa wéeru mooy ci ay saagaat ay wax yu ñaaw ay xastante te yooyu mbokk yi dama ne amul solo. loolu moom naka jekk ci jamonoy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ba ci jamonoy as-saxaaba jamonoy taabiin naka jekk loolu moo fi newoon. ki nga xam ne moom dem na ba amatul fu mu jafandu fu muy mujj mooy saaga ak dégg nga xaste ak wax lu ñaaw. loolu nag li may dénk sama bopp en tant que chab en tant que koo xam ne dangaa pare pour liggéey ci saaxa sunniya bil ilmi wal xikma mooy ñooñu bu leen gestu bu leen may dara ci li nga xam ne moom lañ lay cokkaas. continuer leen jàngale continuer leen leeral te bu leen gestu seen saaga yooyu ak seen xaste yooyu ndax loolu du méthode yonent bi alayhi salaatu wasalaam du méthode mag ñi nga xam ne ñooy as-salafu saalih. kon loolu itam lu am solo la. bokk na ci itam li ma seetlu ci qadiya bi dëgg-dëgg mooy gaa ñi dañoo dem a dem ba mu mujj yàgg mbir mi ñu bëgg ko soppi débat bi bëgg ko wëlbati ci anam goo xam ni départ wutoon foofu. loolu nag mooy ñàkk adilla yi ma doon wax ñàkk ay jumtukaay ñàkk ay adil ñàkk ay bagage ñàkk ay dalil amaana moo leen yóbbu ci ñu bëgg a wëlbati débat bi foo xam ne débat bi tàmbale wutoon foofu te jëmutoon foofu. loolu mooy nag mooy coow li fi mu tàmbalee mooy kilifa goo xam ne dafa génnoon wax ne ay kilifa wax nañ ay audio ak ay wax yu ñaaw jëmale ko ci ab tariqam wala jëmale ko ci aw yoonam. loolu mooy ndorteel waxtaan ndorteel waxam loolu moo jur ba ay nit jóg bëgg a song ñoom. loolu moo jur kilifa yee itam génn def seeni sorti leeral mbir mi. waay loolu kay mooy xadiya bi. waaye léegi lu tax nag léegi lan moo ci jur ñu indiwaat xadiya bi ba mu ko wëlbati ci benn téere boo xam ne kenn ca ñoom ñu taalifoon na ko boobaak léegi fanweeri at la muy téere boobu ñuy faral ñuy wax lu bare ci plateau yi kenn ku nekk di ko cawte muy taqdisul asxaas fil fikri suufi. mais téere boobu du wax ji téere boobu dama la wax ne la lu mat fanweeri at wala lu ko jegee ñi ngi ci wax guddeeg bëccëg di ko càmbar di ko wëlbati façon njàng dégg nga façon exposé bu ne def nañ ko ci ay cassette ci ay dégg nga débat bind wax. kon loolu jàpp naa ne du débat bi mais débat bi mooy problème audio yooyu ñu doon wax ñu tuumaal ko chez massage yooyu jàpp naa ne la doon wax ci mooy génne audio yi mu ne fàng ci kanam askan bi bu dee itam dégg nga ay son la ñu génne ko tasaare ko ci askan bi ne ñii lii lañ wax lii moo waral coow li su loolu amul rek nañu ne tekk kenn ku nekk delluwaat ci liggéeyam waaye moo gën ñi wëlbati débat bi bëgg ko sarfu ci ab téere boo xam ne taxutoon débat bi bis bu débat bi jëmee ca téere ba nga xam ne tey moom débat bi téere bee ko tax a jóg waaye boobu tey bii moom xew-xew bii moom du woon téere bi moo tax loolu itam damay wax ne honnêteté ci wàllu xam-xam ak ci wàllu dégg nga gëstu jàpp naa ne bañ na lu mel noonu du nangu lu mel noonu mbir mi li ko tax a jóg li ñuy tudda li ñuy wax xaarijal mawdu bu ñu ko def nañu yam ci sujet bi li ko tax a jóg ñu waxtaan ci loolu leeral ko askan wi bàyyi leen ñu àtte waaw waaye taqdisul asxaas lii la ca wax na ca wax ju jaaduwut wax na ca kilifa sàngam li yooyu dama ne taxutoon débat bi jóg bu fekkente ne bii loolu dem na ba jot
ñu tegaat ko ci taabal ji waxtaan ci anamu xam-xam loolu mooy mbir beneen bi mooy dama seetlu naa ne pénc mi Sénégal dafa mel ni rek lu ubbiku ci xadaya bi ba ku jug wax kullu man habba wa dabba rek jug yor sa micro yor say audio samp sa plateau kenn ku ne di wax ña jàng ña jàngut ak ña nga xam ne démb ak bërki démb lañ leen xame woon sax bañ leen xame woon sax bàyyi nañ ko ngir ñëw bokk ci débat bi nga xam ne lii débat xam-xam la dama ne lii débat xam-xam waxtaan la ci xam-xam nañ ko bàyyi borom xam-xam ñu waxtaan ci waaw waaye ñi nga xam ne démb ak bërki démb ci ay taggaateeg dégg nga ay propagande ay nit dégg nga jottali ay kàddu ci ay mbooloo ak yu ni mel ñooñu loolu lañ leen xame woon buñ bëggee tey ñëw bëgg a bokk ak ñi nga xam ne seen dund gépp dañ koo jeexal ci daara ja jeexal ko ci jàng dama ne mbir mi nag mi ngi bëgg a jaxasoo mbir mu nekk bu ñëwee nañ ko bàyyeeg ñi nga xam ne ñoom seen mbir la seen domaine la kon loolu mbokk mi yennat la yoo xam ne taxaw seetlu na ci bokk na ci mbir mi feeñal na lu bari mbokk mbir mi feeñal na lu bari ñu bare ñoo xam ne am na ak xeetu naafiq ak nifaax boo xam ne mbubboo woon nañ ko mbubbum naafiq moom ñu soloon feeñ na ci biir ndax man xam naa ci ñoo xam ne toog naa seetaan leen ci plateau discours yañ amoon seen digganteeg masaayix yi surtout seen digganteeg ku mel ni Cheikh na docteur Mohamed Ahmed discours boobu bañ toogee ci plateau yi dafa sensé tamaaman te am na seeni audio ak seeni wax yoo xam ne wax nañ ko lu yàggut ci ay jamono di seede yoo xam ne dañ ko doon seede di ko jëmee ci kilifa boobu ci wane ne yaram tegginam xam-xamam dégg nga dem ba àgg ci ne man ñii sax jàngal na ma waay ki nga xam ne dem na ba jàngal na xam-xam kay si ak donte benn bis la jàngal kooku nga wax ci moom seede ya nga waxam ci moom wëlbati ko waat fa nga doon toog di wax loolu nga toogaat fa wax contraire lu mboolem la waxam ci moom dama ne loolu ak naa fekk la te loolu feeñ na ci biir bu ngeen déggee sama kàddu da ngeen xam fi jëm kon loolu itam mbir mi feeñal na lu bari bokk naka noonu fi may jeexale ci samay jàng ci qadiya bi mooy anna da'wa as-salafiyya ad-da'watu bil kitaabi wa sunna nañu xam ne tataqaddamu ila al-amaam la muhaalata kanam la jëm kenn mënu ci dara kenn mënu ko freiné te mbir mi feeñ na ci bu baax a baax ñu baree bari da nga doon gis mënuñu woon a sax fësal dëgg-dëgg la nekk ci seen biir am na lu ñu doon xool ak lu ñu doon seet lu taxoon dëgg-dëgg waaye fii ci lañ fippoo taxaw nag déclaré nag wane ne ñoom ñu ngi ne fàng léegi nag loolu mbir mi feeñal na ko ñu ay jàngat yoo xam ne ay taxaw seetlu yoo xam ne seetlu naa ko ci mbir mi comme ni nga xam ne noonu nga ko laajee sëriñ ci sa ndorteel émission. macha allah xanaa ñëw ci benn tomb boo xamante ni bokk na ci jàngat yi. soo sa gis-gis bëgg na ci gis ndax dafa jaaxal ñu bari. xew xew yow bokk nga ci woote woon fële ci Grand Théâtre ci maanaam ñu doon saytu mbir ma. waaye dañoo gis ne daal presse bu Sénégal. dañoo wax ne dañu fi mel ne daal boycott massif lañ ko def. léegi nag ñun ñu bëggoon a xam. yéen ñi nga xam ne yéen ay organisateurs yi. yéen a ko waxul presse bi. wala presse bi xañ na da ngeen leen ko wax ñoom ñu soofital bi. ndax it gis nañ ne comme ni ko waxee mbir mi ampleur bi mu am. nga xam ne lu bari mënoon na ci juddu ci Sénégal. julli yu bari seeni bët ñi ci nekk ñi nekk ñëpp di xool. mais gis nga presse Sénégal daal dara daanaka wax na ko ci. nga xam ne boo dee seetaan suñu télé yi. maanaam bu may wax presse nag presse de masse bi laay wax maanaam rajo yi télévision yi xam ne bu dee réseaux sociaux yi mu ciy wax. mais rajo yi télévision yu mag yi xam ci réew mi gisuñu ko daanaka ko ci wax yi yàbbi. lan moo waral yooyu dañ ko yëwul wala lan moo xew. waaw alhamdulilah daanaka loolu boo gisee Cheikh bi junj na ko ci biir waxtaan ko ñoom seen taxawaay ci mbir mi dafa des bu baax a baax te loolu
du ne ci lii la tàmbalee bari na ay manifestation yoo xam ne mbokk yi dañ koy organiser muy loo xam ne lu amal njariñ askan wi la lu amal njariñ dégg nga société bi la waaye lu ci baree bare da ngay yëg ne dañ koy sobental dañ koy soxental ma ne loolu nag wuute na ak ñoom dëgg-dëgg la nga xam ne loolu lañ jàng ci école yi ñu génne ndax xibaar moom ki koy tas moom lay mbiram mooy na fexe ba xibaar bi àgg ci askan wi ak xibaar boobu kenn ku mën a bàyyi ko ci yow ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ du ñu ay burkinabé du ñu ay malien du ñu ay japonais ay sénégalais lañ fii lañ juddoo yaroo fi jànge fi lépp lu xew itam noonu neen la kon presse bi vraiment jàpp naa ne la cheikh bi junj foofu rek doy na ci ñoom nun nag la ma waroon ci suñ diggante ñun def nañ ko dem ci ñoom yëgal leen li bëgg a xew ak fi muy xewe ak waxtu wa muy xewe te loolu bari na ci xew-xew yoo xam ne du ñu àgg ñoom ci ñu dem di leen ko waxee ñoom ñoo ko jëli parce que information dañu wax ne danga ko war a jëli te ñoom xam ñoo la gën a xam loolu kon mbir mi ni mu rëy ak dimension bi mu toll moom mënuñoo wax ne ñun demuñu ci ñoom wax leen ko bar sax bu ñu demuloon ca ñoom wax leen ko la doonoon seen warugar mooy takk seen i bagage seen i kaaka seen i kàggu seen i gagaan ñëw toog bu dee lu ñu war a filmer ñu filmer ko bu dee lu ñu war a enregistrer ñu enregistrer ko àggale ko ci askan loolu nag dégg nañ ko jàpp naa ne lu mel ni mi bis bu doon amati jàpp naa ne danañ bàyyi xel ci ne ñi kat yëg nañ seen bopp te itam mbir mi war nañ cee doxal ak maandute war nañ koo doxal ci anam goo xam ne en tant que ay sénégalais ni ñuy traité ñeneen ñëpp nañ leen ko ne traité parce que ka am xew-xewam lu mu tuuti moo xam gàmmam la moo xam ak cantam la moo xam lu mu mën a doon ak nu mu ko mën a tuddee ñoom dañuy jaral ñu takk seen i bagage ak seen i matériel dem tartee ko ci anam nga xam ne mooy nga gën a mucc ayib lu mel nii nag am wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee ñu bari ci ñoom boycott loolu wax dëgg du jëflante bu rafet te itam encouragé wul société bi ci ñoom te itam ñeneen ñee nañuy toppee information yi nañuy jariñoo ci seeni journaux nañ koy jënd nañ koy jànge ñi doon organiser lu mel nii buñ ko defut nu ko raw itam ña ngi koy defee noonu impôt yooyu nga xamante ne bii moom lañ leen di fay wala moom la ñuy jariñoo na muy jógee ci ñeen noonu lay jógee ci mbooloo mi nga xam ne ñoo doon organiser lu mel nii kon nag loolu mat a bàyyi xel na mbokk bi si sax ndox xeer. lan mooy sa kàddu yi tëj incha allah ñu yëkkati jotaay bi. waaw kàddu yi day xam naa ni kàddu yi tëj ci kàddu yi ndénkaan laa koy tuddee ay ndénkaan yoo xam ne maa ngi koy jëmale ci mboolem askanu Sénégal ak sax nag ñi nga xam ne war naa koo jëmale ci ñoom rawatina suñu kilifa yi. première bi ma ci li ma leen di njëkk a dénk di leen ko bàyyiloo xel mooy ñi nga xam ne dañoo jiite ay mbooloo doon ay kilifa nañu gën a jege seen mbooloo nañu gën a jege seen mbooloo yi di gën di am information ak xew-xew yi xew ci réew ndax bari na ci kilifa yoo xam ne seen roq ya ñuy toog information yi nañ leen koy indile ak na muy demee données te kat boo doonee kilifa xibaar yu bare di la dikkal xibaar yoo xam ne yu lay yëpp toujours xibaar yu négatif lay doon yuy song la nga nekk lay doon yuy saboote la nga nekk lay doon say taaliba yëla gën a jege wala say ñala say ñala gën a jege di la ko jox soo vérifié wul xibaar boobu bu yàggee solo ci sa nopp mën ngaa réagir noo xam ne dañ lay juumloo yow kilifa gi kon kilifa yi nañuy jege askan wi nañuy jël information yi fañ ko war a jële di ko segg di ko càmbar ba dañuy defati benn sortie nañu am lu wóor ci xibaar bi leen tax di def sortie ko loolu la alxuraan jox wax ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu na ngeen bàyyi xel ci ne kat ab kàccoor ab saay-saay bu leen indilee xibaar na ngeen ko wóorliku bu baax a baax ndax lii doon bëgg am kat jëye ji da lay wóor ne kilifa ga ko doon gam jaar ca moom
bu fekkoonte ne tasabbutal na ci xibaar bi wóorliku ca vérifier ko bu baax jàpp naa ne bu boobaa nam joxe woon xibaar bi ba mu nar a jul lim nar a jul su boobaa du ko joxe noonu. kon li may wax mooy kilifa yi nañ gën a jegewaat askan wi nañuy vérifier waat xibaar yi leen di jox ndax kilifa bu nekk ña la wër bari na am na ci ñoo xam ne bëgguñu dul yàqal la ak jaxase la ak askan wi yow kilifa gi ba dox sa digganteeg say nattangoog say nawle te yéen kilifa yooyu ay génération ngeen xam ne dañ leen fi fekkoon ngeen di dund doon ay ndaw bokkoon penc ya ngeen nekkoon amaana sax bokkoon daara ya ngeen nekkoon kon jàpp naa ne mën ngeen di waxtaan ci ruq yoo xam ne nun dongay ndoy sax duñ ko fekkee loolu benn conseil la boo xam ne maa ngi koy jëmale ci mboolem kilifa yi beneen bi mooy ndénkaan bi mooy tashjiu shabab ala al ihtimam bil ilmi shar'i ndaw ñi nañu yittewaat jàng surtout jàng xam-xamu sharia te wàññi fés gi ak feeñ gi ci écran yi ak li nga xam ne mooy plateau yi nañ ko wàññi bu baax a baax loolu maa ngi koy dénk sama mbooloo mi ndaw yi ndax loolu bari na lu bare tey luy am ci muccama bi ma ngay bàyyi ko ci plateau yooyee ak ndaw yooyu nga xam ne ña ngay wax ci aw tàngoor waxin woo xam ne tëgguwul ci expérience tëgguwul ci xam-xam ñu bare ci ñi leen déglu topp leen ci loolu ñenn ñi ñu ngi leen ràngal garaatu imam ñi leen ràngal leen garaatu ustaad xeeti tur yu diis yu mag yooyu nga xam ne ñoom ñañ koy ràngal wóor na leen ne aguñu ci darajatu nekk sax taalibe ilm kon ndaw ñooñu nañu delluwaat ca daara yi jàngi te boycottewaat maanaam écran yi ak dégg nga ma plateau yi nañ ci def attention bu baax a baax ndax kat li gën a doon fitna li gën a doon musiba mooy am réew tàkk ci kan la tàkke ci benn émission boo xam ne yaa ko defoon yow mi wala bokk na ñi nga xam ne yàpp ñoo ne yéen a ko organisé te lu mel lii may gis kat buñ ko fémmul lu mel noonu mën naa juddoo ci gémmiñu ndaw yi nga xam ne ñu ngi toog ci yenn plateau yi di waxe ci anam goo xam ne jàpp nañ ne ñoom ca cadre lañ bokk te dañoo war a dem jàngi loolu maa ngi koy dénk boolem ndaw ñi bokk na ci li ma leen di dénk ni ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi moo xam WhatsApp yi la moo xam Facebook yi la ñuy ànd ci yar ak teggin waaye joxaat respect borom xam-xam yi joxaat respect mag ñi li may gis ci ndaw ñi ni ñuy sàllaloo borom xam-xam yi ni ñuy sàllaloo kilifa yi dama ne loolu bokkul ci sunuy aada noonu Sénégal bokkul ci sunu yar bokkul ci li nga xamante ne bii mooy lu sunu mag ñi xam bokkul itam ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon bokkul ci sama xeet bokkul ci man képp koo xam ne respecté loo ma samay mag wégaloo ma samay mag waaye yërëmaloo ma samay ndaw waaye nii ñuy sàllaloo borom xam-xam yi nii ñuy sàllaloo kilifa yi toog ci plateau di jaar ci turu kilifa gi di ko wooyee ca tur wa nga xam ne moo gën a suufe wala ci ay jox ràngal ko yoo xamante ne bii ay baat la yoo xam ne yu suufe la yu ñaawalaate la yu yëjj la yooyu dama wax ne loolu bokkul ci sunu aada bokkul ci njàngalem lislaam loolu maa ngi koy bàyyi loolu ndaw ñi te ñu nañu delloo siwaat sunu xel xam ne noonu ay ndaw lañ dañoo toll ci jàng toll ci déglu sunuy mag te toll ci déglu sunu borom yi xam-xam nañ leen di déglu te bañ a tasaddur ci xam-xam bañ a dégg nga buur jëm ci ay masail yoo xam ni mënees na ko tudd ummahatul masail loolu mën na noo juumloo te mën naa yëngal penc mi te bu boobaa loolu sunu loxo du ci mucc wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa kon loolu mooy li nga xam ni muy dénkaan yi nga xam ne maa ngi koy jëmale ci sama bopp di ko jëmale ci sama mbokk yi ndaw yi hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu kon bokki Baol TV seen première numéro ci jotaayu Baol comme ni ngeen ko xamee di waxtaane xew-xew yi xew ci réew mi incha allah première numéro boobu ak Cheikh Abdou Lahad Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.